أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala muhammadin wa ahmad mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen am benn rappel bu ndaw bu leen bëgg a fàttali rek lu aju ci weeru rajab bii ci nekk nii ku nekk xam na ñu ngi ci weeru rajab weer bu bëri ay ngëneel weer bu kawe doy na ci kawe rek di si suñu borom subhanahu wa taala wax nee na weeru rajab weer yëpp weeram la waaye weer bi man maa ko tippoo mooy sama weer am na ay xadis yu bëri yu ñëw ci wax ngëneelu weer bi yenent bi sax nee na ci sallallahu alayhi wa sallam xamal nee na ku ci woor benn fan ci weeru rajab bi rek di safara nee na dina la sori lu mat at distance bu toll at xam ne loolu kooku jar na woor nee na ku ci woor na ñetti fan obligation la am nga droit la obligation la maanaam obligation li xam farata la pour nga dugg àjjana ainsi de suite ku ci woor ñeenti fan juróom benn am na sax jàmbaaru góor ñi nga xam si moom weer bi yëpp nañu woor far noppalu seen bopp pour montrer à tel point que ni weer bi bëri na importance lool. ci biir weer bi nag am na ci benn guddi bu ñuy wax laylatul raghib maanaam première guddi ajuma ci weer bi maanaam première guddi ajuma ci weer bi alxamis lay nekk la nuit du vendredi première guddi googu noonu guddi gu doy waar na nee na guddi googu noonu guddi yi ko gën ci àdduna bëri ci àdduna bëriwul lu dul xanaa laylatul xadri ak yu mel ne moom te laylatul xadri ñëpp xamuñu kañ la dañuy à peu près rek te bii rek dafa leer ñëpp xam nañ kon chance la bu mag a mag ñu war ko saisir bu baax a baax occasion la ñu war si profito guddi googu mooy première guddi ci weeru rajab guddi gi am na ngëneel yu rëy am na benn julli bu ci yenent bi digalee nee na ku ko def ginnaaw faju àdduna ak àllaaxira ak yi si topp ak wërsëg ak xéewal yi si am na leneen lu si nekk li nga xam si loolu rek jar na julli boobu noonu julli bi nag ni ngi am ci boo jullee timis ba pare balaa ngaa julli gee ngay jëf julli boobu noonu li gën nag si julli bi maanaam bisu alxamis boobu noonu li gën nag pour julli bi gën a porté pour mu gën a dal maanaam li nga siy wut mu gën a am pour mu gën a nekk da ngay woor alxamis bi boo wooree alxamis ba ndogu ba pare nga julli sa timis boo jullee sa timis ba pare bala ngaa julli sa gee nga def julli bi lenn rek pour xamal ci li nga xam si lu doy waar la ñu war a xam rek pour xam ne julli bi fi mu toll si ngëneel ak xéwal nee nañu doomu aadama bi bis bu fi jugee lu jar a mat a bàyyi xel la parce que ñu ñëpp dañu fiy jugee yàlla na yéex waaye dañu fiy jugee nee na bis buñ ko dencee première guddi gi bi nekk ci bàmmeel nee na guddi googu noonu ku nekk xam na ko yeneen bi da si wax ay wax yu bëri nee na ni guddi googu dara du ko fay dara melul moom dara melul ne moom guddi gi doomu aadama bi di fanaan premier jour ci bàmmeel bi dafa yéeme dafa doy waar waaw nee na guddi googu noonu nag te da ngay faral dégg ñi wolof njaay di wax naan ku nekk na nga préparé sa bopp balaa ñu lay préparé nga ñaan sa bopp balaa ñu lay ñaanal ndax nit ñi daal la ñaanal waaye nga ñaan sa bopp nga defar sa bopp moo gën parce que nit ñi am nañ seen yeneen soxla parfois ñu ñaanal temps en temps mais yow nga def fa la nga xam si nag au moins dana la fa jàppale daal nee na guddi googu dafa doy waar parce que wéet na xat na mosoo fa dem foo mosul xam la foo mosul gis la lëndëm na def na lépp lu fa nekk sul doy waar ma nga fa kenn mënu wax lépp daal mais dana waar pour mucc lool noonu nag nee na julli bi dana la si muccal julli bi du mu la si muccalee nee na nit ki buñ ko suulee ba ñëpp dem bàyyi ko fa ba muy dégg tànk ñëfa mujj moment boobu dana tiit lool dina jaaxle parce que du xam lu ko fi fekk te guddi gi dafa yàgg ci moom day yàgg ci moom yàggaay boobu noonu nag parce que du am ku ko wéttali nee na li ko fiy wéttali julli gii nii dina soppaliku ñëw taxaw ci moom benn forme bu rafetaay bu neexaay ci lépp li nga xam si ni moom mosuloon gis nit ku mel noonu ca muy dund ci àddina mosu ko woon gis kooku mooy lay gën a ñemee jabaram bi mu nekkoon gën ko ñemee jëkkëram bi mu nekkoon wala baayam wala yaayam wala doomam moo koy dàqal lépp kaddu googu muy waxanteel noonu kaddu gi day mel ne lem bu la koy expliqué dinañ ko yow néew bi dinañ ko yow yaay kan bu ko gisee mu ni ko man maay sa julli bi nga ma julliloon sa guddi aljuma ci bu njëkk ci laylatul ci meeru rajab bi mu ni ko loo fiy def mun dama ñëw fii pour wettali si la mu ne ko lii de neex na parce que man mosuma gis ku kanam gu rafetee nii mosuma gis lamiñ bu neexee nii
mun ko dama ñëw fas yéene ànd ak yow di la wéttali di nekk ak yow ba bis ba ngay dugg àjjana man maay ne topp di la ànd ak yow di ànd ak yow di ànd ak yow ba yàlla suñu borom dugal a àjjana duma la bàyyi mukk ngay wét man maa lay wéttali na sa xel dal fii nii tu es en sécurité dara luy métti du la doo ko fi gis mu kontaan nag xelam dal mu xam ni kat tey jii nii alhamdulilah malgré que dee métti na jóge na àdduna dugg na fa mu musul dugg mais dana fi gis daal li nga xam si ni du ko tiital kon donc loolu ku nekk jar na si profité xam ne loolu aussi li nga xam si nit ku nekk dana ko def nag donc nañ si profité ñu jëw ci julli gi 12 raka la maanaam fukki raka ak ñaar raka bu nekk ñaari raka bu nekk da ngay sëlmal maanaam 2 ba mu nekk 6 moo nekk 12 nga yéene fas yéene julli bi pour jege suñu borom subhanahu wa taala du ñaari raka la raka bu si nekk da ngay jàng alhamdu maanaam fatiha bu jeexee nga jàng inna anzalnahu fi laylatil qadri ñetti yoon teg si xul wala axat 12 fois maanaam fukk ak ñaar nga ko def noonu si ñaari raka yi si ñaari raka bu nekk ba mu jeex ba mu mat 12 raka boo paree si julli gi ba ne asalaamaaleykum ba sëlmal ba xam fukki raka yi ak ñaari jeex na nga jël sa kurus nga def allahumma salli ala muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi allahumma salli ala muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi da nga koy def 70 fois boo paree ci loolu nga sujjoot fi nga toogee noonu nga sujjoot sëgg teg sa ji si suuf sujjoot nga wax subuuxun xudduusun rabbul malaikati war ruux nga wax ko 70 fois subuuxun xudduusun rabbul malaikati war ruux 70 fois nga siggiwaat boo siggee nga wax 70 fois encore lii may waaj a wax mooy rabbi gfir warham wa tajaawaz amma taalamu innaka anta al aliyul aazam ma waxaat ko rabbi gfir warham wa tajaawaz amma taalamu innaka anta al aliyul aazam nga wax ko 70 fois boo paree boo ko waxee pare nga sëggaat sa bopp si suuf nga sujjootaat nga waxaat li nga njëkkoon wax mooy sànq li ma waxoon subuuxun xudduusun rabbul malaikati war ruux subuuxun xudduusun rabbul malaikati war ruux nga wax ko 70 fois boo siggee nag nga talal suñu borom sa loxo nga ñaan yàlla mu defal la li nga bëgg te incha allah yàlla dina ko def bi xaq Muhammad wa ali Muhammad kon bokk yëf yaa ngook yàlla na yàlla may dégg ak topp ba ñu jëfe ji yàlla nangu ñaan yëpp bi xaq Muhammadin wa ali Muhammad jërëjëf allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad